5M TV Sénégal. mbokk yi siifuru 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. nit ki balaa ngay mën a avancer da ngay gëm sa bopp loolu nag ki nga xam ne moo di Serigne Ousmane Sonko maire de Ziguinchor wane na ko ginnaaw bi nga xamee ne daal moom mi ngi jënd ay matériel rek jënd ko ca ñi nga xam ne daal ñooy yeewoo ci sunum réew. machine bii ngeen di jàkkaar lool mu di machine boo xam ne dafay dindi suuf si ci tali bi ak lépp loo xam ne taq-taq la moom mi nag ginnaaw bi nga xamee ne ma nga jënd loole nag dafa taamu koo xam ne da koy liggéey fii ci Sénégal mu dem ca kookee jënd ko. machine bi nag mënoon na koo jéggaani jënd ko waaye nag defu ko dafa xool ni am réewam kat lépp loo xam ne moo koy avancé loo da ciy nekk loolee tax nag mu jënd machine bii ci am réewam. ñi nga xam ne ñoo ko defar nag ay Sénégalais lañ muy dox ci salaire doxul ci courant. machine bi nag mooy comme machine bii ngeen di jàkkaar lool ci oto bii nekk ci réew tubaab yi ñi nga xam ne daal ñoom bëgg nañ seenam réew avancé duñu jéggaani ñoom nag ñi nga xam ne daal ñoo di ay tubaab dañuy defar li nga xam ne ñoom ñu ngi ko yittewoo ci seen wàllu dund ak li nga xam ne dañ ko yittewoo ci bu ñuy liggéey moo xam matériel bu mën a doon. loolu nag ki nga xam ne daal moo di Serigne Ousmane Sonko bëgg na ko fësal ci Sénégal ba tax na instant bi kat mi ngi liggéey ngir réewam lépp loo xam ne am réewam da ngay avancé loolu rek ma ngi ca nekk te nekkagul président kon nag bu nekkee président xaw ma nag nan la ñuy def Sénégal kon dana gën a neex. voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi ak safa gi ak nama gi jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal.